asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 comme ni leen ko waxee woon li nga xam ne moo aju ci àtte bi ñuy àtte suñuy supporter bu amee lu bees dinañ ci ñëw yaakaar naa mbir mi fi mu ne daanu na gannaaw bi ñu doon sàkku 2 ans de prison fi mu ne nii nag yëf yi daanaka li nga xam ne moo ci ruusee soriwu ko bu ñu sukkandikoo ci taskati xibaar yi li nga xam ne muy àtte bi dogal bi daanu na mu ngi toll ci fukki supporter ak juróom-ñett ku ci nekk ak lañ la teg ni ay daan maanaam ñoom ñëpp tolloowuñu li nga xam ne mooy peine bu ñu teg seen kaw juróom-ñeent ci ñoom maanaam genn wàll gi dañ leen teg li nga xam ne mooy 1 an de prison ferme maanaam juróom-ñeenti supporter dinañ leen tëj li nga xam ne mooy atum kaso boo xam ne dañ leen di tëj ràpp te ànd ak tëj googu ku ci nekk ca ñoom ñooñu dina fay li nga xam ne maanaam mooy amende bu toll ci 325 000 francs CFA 325 000 francs CFA ak 1 an de prison boo xam ne dañ la koy tëj ràpp loolu mooy dal li nga xam ne mooy juróom-ñeenti ci ay supporter yoo xam ne dal nañ leen ko teg ni ay mu am juróom-benn ci ñoom ñoo xamante ne teg nañ leen daanu 6 mois muy juróom-benn weeru kaso boo xam ne dañ leen koy tëj ràpp waaye nag ci ñooñu le ku ci nekk dina joxe amende bu toll ci 125 000 francs CFA maanaam dañ lay tëj juróom-benn weer ba noppi nga joxe waat xaalis bu toll ci ñaar fukki junne ak juróom ci suñu xaalis. léegi nag mu am ci ñett ci ay supporters yi nga xam ne ñoom ñetti weer lañ leen tëj ñetti ci ay supporters ñetti weer lañ leen di tëj loo xamante ni kaso lay doon waaye itam ku nekk ci ñoom it dina joxe li nga xam ne mooy 75 000 francs CFA par personne loolu nekk mbir mu doy waar voilà loolu moo ruusee ci li nga xam ne mooy àtte ba voilà ñetti ñi ñoom la ñu tëj ñetti weer ak li nga xam ne mooy 75 000 juróom-benn ci ñoom ñu tëj leen li nga xam ne mooy juróom-benn weer ku ci nekk 125 000 lay joxe itam teg ca juróom-ñeent ci ñoom maanaam genn wàllu supporters yi bu ñu ko xaajee ci digg bi genn wàll gi 9 la ñuy doon xam nga ñooñu dañ leen di tëj atum kaso bu wow koŋ waaye itam teg ci ñu joxe kenn ku nekk ci ñoom 325 000 métti na trop te diis na lii mooy li nga xam ne mooy ci ruusee nga xam ne nag mooy avocat défense bi wax na ne dinañ def li nga xam ne mooy appel ndax dina jur njëriñ est-ce que sax dina am benn njëriñ loolu moom jaakaar naa ne dama foog ne xëy na du ko jar voilà léegi nag mbir moom mu ngi noonu gaay yëf yi ñu ngi doon jàmbatu weeru yàlla wu ñu tëdd fi mu ne ndekete yoo dara xewagul atum yàlla ku ko bëgg a defaat Maroc googu dégg nga am ñu yooyu xamuñu yan condition nga fay nekkee gaay loolu dina mbir trop ci koo xam ne deful dara lu mooy défendre boppam ndax bu ñu leen bàyyoon ku ci nekk fa mu ne kenn fekkiwu leen góob ma ne dinañ jàppante ndax ñoom bi ñuy xeex ci seen turbine lañ nekkoon seen wàll ñenn ñi nga xam ne song nañu leen ñeneen ñi wàcc di leen dimbale am na ci ñoo xam ne maanaam dara taxu leen a wàcc leen taxoon cëppeelu mooy gis ñuy néewal doole seen bokk ñu wàcc ngir dégg nga maam jàppale ko ñoo loolu moo tax a wàcc ñeen ñi ko seetaan vidéo di nga gis li xew nag ci kaw loolu moo ci ruuse voilà yaakaar naa ne mit na trop atum yàlla ju la ñuy tëj juróom-ñeent ñi li nga xam ne mooy juróom-benn yi juróom-benn weer lañ leen di tëj waaye ñett ñi war leen tëj li nga xam ne mooy ñetti weeru kaso teg ci ku nekk ci ñoom ak xaalis bi nga xam ne moom nga war a joxe voilà léegi nag appel bi nga xam ne wax nañ ne dinañ ko def dinañ xaar ba xam ndax dana jur njëriñ dama jàpp ne daal day guddal mbayam noor la mbayam noor daal lay guddal mais amul benn njëriñ koo xam ne dañoo tëj say doom amuloo sax li nga xam ne mooy benn dogal boo xam ne jël nañ ko rek pour may la nga mën a gis ak ñoom gisee ak ñoom pour mën a dégg nga maam toog ak ñoom sax kaa bi moo ko wax ci bés yi la ñu weesu voilà maanaam ñi mu war a layal sax xamul ci ñoom lu bari te dañ leen xeejoon lu baree bari ci wàllum seen communication ak ni ñuy jokkee ak seen i mbokk voilà di leen tere ñuy wax wolof yi ni mel ak yu ci bëree bëri bu fekkee at mi nga xam ne mooy ñëw ci suñu kanam yëpp noonu lañ ko nar a dundee na métti en tout cas affaire bi yéeme na fekkee nag lii mooy frère diggante Maroc ak Sénégal gars yi jàpp naa ne kon mbir mi yàqu na nag yëfi moom yaakaar naa ne fi mu des fi mu ne nii mooy ci loxoy autorité amul leneen autorité ñoo ci war a jóg bu fekkee am na lenn loo xam ne rek des na seen diggante ak Maroc ci wàllum li nga xam ne moom la ñuy wax diplomatie leen yaakaar naa waxtu bi jot na ñu jox leen suñuy doom ñu indi leen fii voilà bu fekkee dañ leen wax ne dañ di yóbbu ñu tëj leen sax bu fekkee tëj gi mënta ñàkk tëj leen fii ci réew mi seen mbokk bi leen bëggee seeti donte ne loolu yëpp mën naa jàpp ne injustice la boo xamante ni dara mën a koo justifier kenn mënoo lay lu mel nii waaye nag bu fekkente ne autorité yi maanaam am nañ ci dara luñ ci mën voilà bu fekkee mënal nañu dara daal li nga xam ne mooy doomi réew yi nga xam ne ñu ngi ci biti kanam fi mu ne nii waxtu bi jot réagir ñu ngi xaar ba xam lan la ci rusé buñ ci amee yeneen xibaar dinañ ci dellusiwaat waaye atte bi moom gars yi loolu la lii mooy atte bi dogal bi voilà comme ci ngoon bi ñuy dugal vidéo waxoon nañu leen li ñu doon sàkku mooy 2 ans de prison léegi nag atte ba la ci rusé mu ngi noonu atum yàlla juróom benn weer ak ñetti weer ku ci nekk ak la ñu lay toppee